صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. الحمد لله الذي شرع التعاون على البر والتقوى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نهى عن التعاون على الإثم والعدوان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله حقق مبدأ التعاون والتدامن على البر والتقوى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu koor yeeg jaamu yi te jéggal ñu rëcc-rëcc yi. di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp ci njabootuk sëriñ bi di leen jaajëfal bu baax di nuyu mbokki sëriñ daara yi di nuyu soxna daara yi waaye di beral nuyoo sëriñ Fallu Silla Moxtaar mi nga xam ne moom lañ doon dégg kàddoom léegi te mu def ay soññee yu am solo te yàgg koo def lool yàlla na ko gën a yàgg a def di nuyu bu baax ndeyi daara yi ci njiital soxna Astu Mbakke di ko jaajëfal bu baax ci taxawaay bi mook ñi mu àndal ñépp naka noonu it ci góor ñi Sëriñ Abdul Ahad ak ñi mu àndal ñuy taxawu kuréelu ahlul xidmati ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel. mel na ni sëriñ Sidi Muxtaar Xumma mi fi jaar léegi def soññe bu yaatoo yaatu xëy na diggante alquran akub jullit moo dul jeex waaye loolu ñu jot a dégg ci ay kàddoom doyoon na rekk nit jëg ay tànk ñëw déglu kàddu yu mel noonu delluwaat mu mat ko sëkk ab yóbbal ndax alquran mooy léppi jullit bi alquran mooy léppi jullit bi wax na fastamsik billasi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la sikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. loolu waxtu waa xat ci moom waaye buñ ko toppoon te yaatal ko doy na sëkk ci lépp ndax bu suñu borom tabaraka wa taala waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko na nga ngoy ci alquran na nga ngoy loolu buñ koy jéem a firi ci wolof mooy lañ koy jéem a firee te sax xawma dana taxu man koo dab ndax xeet yi firi jàpp ci arab bu ci gën a dëgër istimsak bariwul te mu indi istimsak nag waaye fastamsik boole koog lim ko booleel ci ay urufi sawaid nga xam ne baat bi fa fullawu yem fa la tàmbalee fastamsik ngoyal ba mu dëgër wolof buy wax ngoy ku ne xam na ne wute nag jàpp mooy moom lañ koy def itte ju rëy lay àndal loolu nag la suñ borom wax ne nañ ko def ci téere bi téere bi suñ borom daa bëgg ku ciy ngoy xusuuma aataynaakum bi quwwa alquran deesu ko cof deesu ko jàppantu deesu ko jàpp-jàppaloo moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne
qur'aanu ahmada laa abqi bihi badalan duma ko booleeg dara duma ko wutale dara duma ko bàyyi di jàpp leneen moom rekk lay jàpp moom rekk lay jàpp kon muy lu am solo loo xam ne bu ca ahlul xidma jëmee dafa mel ne rek dégg na tur wi mu tudd ba tax mu xëy dal ci ab toolam ndax xidma dafay lu am solo loo xam ne bu ko nit ci dee def ci fu mu ko defee rek muy jëf ju baax ju muy def te ay moroomi mbindeefam di ko jariñoo jëf ju baax ju muy def te yàlla tax ay moroom mbindeefam di ko jariñoo lu mu doon xidma la waaye suñ ko jëmee ci nag di xidmaal téere bi muy alquran di xidmaal ndongo daara yi di xidmaal sëriñ daara yi kon dañoo fekk fa mu gëne ñu defe ko fa dañoo def la gën te defe ko fa mu gëne wa bil munaasaba sax ñu di ko defee ci barab bi mu gëne xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi wax ne ci masalikul jinaan wa xiila in adara yawmul baari wa duriba siraata fawqa naari wa kaabadal waral jawaawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain summa yumaruna ilal jinaani musriin kon sëriñ bi wax na ne su ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar ak la mu àndal ci ay tiis ay lor ay jafe-jafe yal nañu ko yàlla umpale danañ toog ba mu yàgg suñu borom digal ku woote ne ayna ahlul xidma lil muslimina ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi daan liggéeyal jullit yi ñu ne ñi ngi nii mu ne kaay leen wuyu seen borom ci nu mu gën a gaawee gaaw leen jàll aljanna jéggi jàll aljanna bi xayri mi'natin wa xayri fitna bi an yuqaal lahum dul janna bi xayri mi'natin wa xayri fitna jéggi leen gaaw jàll bu leen yëg dara ci coonab yowmal qiyaama kon loolu képp koo xam ne la ngay def xidma la tudd nga koy def te yàlla tax say moroomi jullit di ko jariñoo yaa nga ci biir lool yi waaye bu fekkee sa xidma nag dafa far jëm ci alquran ak njabootuk alquran nag loolu gënati naa rëy moo tax mel na ni thème bi ni ñu ko waajale woon te xëy na mbokk mi ko waroon a def am teq ba ak seegut mooy at taawun wa tadaamun maha ahlil quran mat na ko sëkk ndax suñu borom moo digle wa taawanu alal birri wa taqwa waaye bu fekkee am na bu gën a yey nag kon mooy doon at tadaamun wa taawun maha ahlil quran ñu ciy jaajëfal bu baax ahlu xidma ci mbooleem taxawaay yi ñuy taxaw tàmbalee ko ci ndabi daara yi muy liggéey bu am solo boo xam ne mel na ni Sidil Muxtaar xumma bi muy wax léegi sëñ daara gi feeñ na ci waaye xumma gi feeñ na ci gis naa sëñ loo mi ànd ak moom dégg naa mu wax lu ñuy tibbe bool bi lu am solo la ndax ñu ngi wane benn xutba bu gàtt wax ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moo ko def tamu tàmbalee ko rek luqumatun fi batnil jaa'i xayrun min binaay alfi jaami'i ak yeneen yu mel noonu yu bari mu wax ne benn tibu ñam bu nit defar ba mu sonn mu yëkkati ko ngir yàlla jox ko ab julit bu xiif jox ko julit bu xiif moo gën tabax junniy jumaa te ku tabaxal yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu
ku tabaxal yàlla lu toll ne taggum përëntaan lu toll ne taggum përëntaan suñu borom daan la tabaxal njëndi ci aljanna ñu ne la soo yëkkatee benn tibub ñam jox ko nit te yàlla tax moo gën tabax junniy jumaa te xanaa ku ne xam na ne lu jumaa tuuti tuuti junniy tàggi përëntaan xaj na ca kon loolu sawaban laa yarim ab yoolam kenn xamul nu mu toll ab yoolam kenn xamul nu mu toll di yëngatu ci cet te an nasaafatu min al iman set dafa bokk ci gëm yàlla bokk yi gone gi jàng alquran bu ñu ko settantalee xam ne alquran mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala te ci hadis sayyidatna Aïsa boobu radiyallahu anha fadlu kalaamillahi ala saa'iril kalaam ka fadlillahi ala xalqihi sayyidatna Aïsa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni waxi yàlla gi gëne axwan ni yàlla gëne mbindeef yépp ni yàlla gëne lim bind la waxam di gëne waxi ñim bind kon alquran yëmut ak dara bokk yi alquran moom yi yëmut ak dara ku koy jàng kenn waru ko yemalee kenn condition yi gën lañ ko war a teg ci dëkkuwaay ci set ca la muy sol ca la muy lekk ci mbooleem condition yi meilleure condition lañ war a teg donga bi nga xam ne mooy jàng alquran loolu nag ahlu xidma musaaraka na ci mooy participer na ci participation bu am solo boo xam ne fépp fu ñu nekk ña ñu nekkal ña ngi koy yëg bu baax a baax ña ngi koy yëg bu baax waaye loolu day ku xam la ca nekk loo ca doon def danga ko ful ndax mbir ak am soloom danañu ko jàngate ci ñaari yëf danañ ko jàngate ci def ko li muy jariñ danañu ko jàngate ci ñàkk koo def li muy wàññi kon gis nañu suñu borom tabaraka wa taala muy wax ci joxe ñam alquran wax ci xadis wax ci gaa yu baax yépp bind ci ba am ñu jàpp ne sax bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci àggale ab jaam ci boroomam joxe ñam bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci àggale ab jaam ci boroomam waaye bokk yi bu ñu demee ci suratul Haaqat daañ fekk suñu borom tabaraka wa taala mu fay yaraanga ju méttee métti ju tar ju diis di digal malaayika yi nga xam ne ñoo nekk sawara ñuy tànn ci biir mbooloo mi ëllëg yawmal qiyaamatil akbar ñi nga xam ne yitte woowuñu woon joxe ñam bu la neexee nga ne yitte woowuñu woon ñamu donga yi bokk yi ñooñu boo déggee suñu borom muy wax da ngay yéemu ci ne nañu kar ñi nga xam ne daaw bi ñu nekk àddina daawuñu joxe ñam nañu leen jàpp nañu leen njoñ nañu leen fodang nañu wuti càllale ya gën a rëy fii silsilatin sab'una siraaha takk leen ba ñu dang ñu sànni leen ca sawara suñu boroom xam ne su yemee foofu nit ñi daañ jaaxle ci ñooñu luñ def mu ne innahu kaana laa yuminu billah kii dafa gëmutoon yàlla waaye lan la firndeel ñàkk a gëm yàlla gi wala yaxuddu ala taamil miskin allahu akbar suñ borom daf ne kii gëmut yàlla ndax daawul soññee ci ñamu ñi néew doole daawul soññee ci ñamu donga yi moo tax mu ne bu ëllëgee malaaka yi nañ ko njoñ sànni ko ca biir sawara bokk yi loolu jullit bu nekk war na koo dawal boppam bokk na ca lañ koy dawee nag am yitte jëmale ko ci tu tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jàng téere borom bi
di jàng téere borom bi te xam ni bokk nañ ci ñi garanti jàmm ci kaw suuf. ci asar dañuy wax ne budul too nag mag ñi ci borom bijaaw yi ci minbar yi ak jàkka yi di sujjóot ak xutba ak tu tànk yi amagut bàkkaar nekk ci daara yi di jàng alquran suñu borom dana bàyyi asamaan ak suuf ñu tampaloo. xam ngeen ne lu mel noonu xeetu mbugal yooyu yàgg naa am ci àddina toog ba mu yàgg suñu borom riddil ngelaw lu rëy mu dem ci aw tund jaxase lépp ña fa nekkoon faatu léeg-léeg mu yebal mbindeefam mu am kàttan mu dikk ron jub ab dëkk ron am laa fam déqati dëkk ba wëlbati ko mu ne këbaj këppu ba ku fa jaarati dootoo xam ne fii ab dëkk mas na fee ne lu koy waral jëf bàkkaar fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim benn bàkkaar aw askan daanañ ko def suñu borom alage leen noonu yi tey jii soo ramassé woon daanaka juróom-ñeenti bàkkaar yi nga xam ne yu mel noonu xew na ci yépp benn bu ci ne aw askan daana ca def benn yàlla alak ko alagin woo wii tey xeet wi maase di def juróom-ñeent yépp te yàlla wàcceewul bugal kon warees naa xam ne am na lu tax bokkoon na ca ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko duñ leen bugal ta nga ne fi bi mu fi bàyyi ko mu ne wahum yastaghfiruuna li fekk ñi ngiy jéggulu di tuub di dellu ci seen borom waaye li fekk mag ñaa ngi yittewoo jàkka yi tu tànk yi nekk ci daara yi di jàng téere borom bi ñi ne ci kaw suuf war nañuy góorgóorlu waaye it seen xel war naa dal ne seen borom tabaaraka wa taala dana leen rus ba du defanteek moom nam daan defanteek ñooñee kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax muy liggéey bu rëy boo xam ne bépp jullit bu ko yëkk war na caa tàbbal loxoom war na caa def kem kàttanam sëriñ bi wax na ko léegi yowmal qiyam yóbbante mu jiitu ji nga dem fekk ko fa la bëgg te ku taxawu nit ba mu jàng alquran su ca bàyyi ko lépp lu mu jaamu yàlla bu ko suñ borom nangoo sa wàll nga ca kon boo ko tibbalee aw ñam soo ko taxawoo ci ak ci lu mu sol boo ko taxawoo ci setal ko boo ko taxawoo ci defal ko mbaar boo ko defalee ay wanag loo taxawoo kuy jàngale alquran kuy tasaare xam-xamu diine li feek ma ngay jaamu yàlla bu dee ku jàng muy jàngale ñamu jàngal li feek ña ngay jàng ñamu jàngal li feek ña ngay jaamu yàlla sa wiiw di wéy kon yiw la wu yaatu woo xam ne mënee su koo takk mënee su koo wàññi yàlla na ko yàlla nangu te ful ko te baril seeni moroom ñu ngi sant bu baax waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin waa kay jërëjëf Cheikh Mouhamadul Qaadi macha allah waxtaan wi am na solo lool man de damay wax ne waxtaanu ren wi am na solo lool ci ñoom ci yóbbal boo xam ne daañu ko mën a yóbbaloo ba fekkewaat ko déwén yàlla nañ ko fekke kenn bañ a màgg kon nag lenn ci ay kilifa yoo xam ne teew nañ fi doonte nag ñi may tudd nii dañoo nekk rek ci sama kanam waaye du caagee ni ñi fi ñëw ñu mën leen a lim waaye nag buñ ca tuddee sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Cheikh Abdou Latif ma ngi ci biir jataay bi docteur Mame Balla Mbacke Mbuub ma ngi ci biir jataay bi sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabitatul madarisul quraan yi dégg ngeen ko lii ci waxtaan wu neex bii mu def léegi xalliyatu tawféex busa teew nañ sëriñ Jiili Mbàkke ibnu sëriñ Mahmoudan ma ngi ci biir jataay bi waaye suñ mbokki isbu tarxiya sëriñ Lamine Diouf ak isbu tarxiya ña ngi ci biir jataay bi waaw waaye itam
sëriñ Mouhamadou Astou Jaxate bu Saam Jaxate ma ngi ci biir jataay bi sëriñ Cheikh Say Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadilu moom sëriñ Sohaybu ma ngi ci biir jataay bi waaye itam sëriñ Cheikh Ibrahima Mbàkke moom sëriñ Muntaxa moo fi toogal ku tedd ki mu yabal si ko ci biir jataay bi kon jataay bi nangu na ndax ku tedd ki yable na fi te kim fi yabal doy na fi tëg sëkk taxawaayam kon nag kàddu yi dañ koy daal di jox sëriñ Lamine Diop sëriñ Lamine nag moom ab jàngalekat la yaakaar naa ne kàddoom benn way rek bu ko ci amee way woowu mat na yóbbal waxtu wu nekk ñu di ko teewlu di ko sàkku ci moom kon nag xam naa li def ci jant bi bareetul sax waaye sëriñ Lamine nga dikkal mi rek ay kàddu su noppee ñu xool ñeneen ñi ci des rek kenn ku nekk mu gàttal ku nekk man cee mos Cheikh Mamadou Lamine bismillah waa ci xam naa jigéen ñi dañoo wax ne ngeen dollee teewlu dafa mel ne nag maa ngi koy jégglu noonu laa ci jote waaye ne ñëpp teewlu waaye nag jigéen ñi ñoo ci raw waaw versement yi gis ngeen taabal ji nga xam ne ñoo ko yor ci jigéen ñi ci wetu gànnaar waaye ci wetu saalum it taabal jooju ci góor ñi ñooñu ñoo ko yor kon sëriñ Lamine bismillah jërëjëf ñu leen di nuyu yéen mbokk yëpp di fas yéene sant ci ndaje mi ñu nu boole muy ndaje moo xam ni dañoo wax ni alxaqlu salimu fil jismi salim lii mooy dëgg te wax la joj kenn du ko miim inna nasaafata min al imaani la gaa yi wax man Lamine Diop maa ni gis naa fi ahlu quran ñoo xam ni def nañ lu rëy ci cet gi nag loo xam ni kawe na njortu waaye nag nañ xam ni ñoom lii ñu def lañ war a def nan xam ni waa ahlu daara ñooy dundal ñooñ daara te ñu bari su doo ci suñ maam jaara ñetti machine yuy fóotukaay la ñu jënd menn mbubum donga du tax du dand machine yi ñooy tàmbali tey jii fóot mi danañ ko dolli ba mu daj ci réew mi kon ku ci jàpp ci madaar mbaa saabu eau de Javel omo wala sax mbomb na xam ne am na cër bu rëy ci alxuraan danañ ko fay bis buñ di fay waa alxuraan kuréel bi tuddee ahlu xidma lëkkale daara yi yëpp bëgg leen a jàppale ci njiitu soxna Astu Buri Mbàkke moom Seexu Mustafaa Basiiru Mbàkke ci njiitu sëñ Laat Jaxate sëñ daara ci njiitu sëñ Laat Jaxate sëñ daara di rakki sëñ Xaadi Jaxate daara sëñ Muudu Xaadi Mbuub mi dib taalifkat boo xam ni mbër kaamil la nag ca googa wet sëñ Mustafaa Jaxate miñ naa social fépp fu ñuy jëfe lu baax dana ca laal ak soxna si lëkkale ndeyu daara yi muy soxna Seynab Lo yore tu tànk yi am nañ 35 kuréel ci gox yi ñi ngi tasaaroo di liggéey ci koñ yi am nañ oto bu ñu widee duus yi ba mu set lu waay joxe ñu def ca woo nañ ñëpp kat waa ahlu xidma gis ni kuy wax daara sëñ Sohaybu mooy bàyyi ñii sëñ daara sëñ Sohaybu doomam ji gëm sëñ Touba ku jëf lu rëy ci dëkk bii di Touba ak alxuraan doom jaay sëriñ Abdou Samad Sohaybu am na ay xalaat yu jub rafet waa ahlu xidma tudde ko seen bis bii ñépp rafetlu tey di seen xalaat bii taytumul xawsa bu wér baariha askantumu daara bu wér baaniha danaa dikkaat man Lamine leeral leen seen téléphone yi waaye nag ma wax leen ku bëgg a bokk ñaari weer yu nekk yow ñetti téeméer ngay joxe nag rek sëriñ bi nee na alxuraan mooy xaritam
jëf leen ci ahlu xidma doon ay xaritam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine yaakaar naa liñ bëggoon a sàkku sax moom far na ko def ay way bañ xam kuréel bi ñi ko séq ak ni muy doxe mel na ne leeral na ko bu baax a baax waaye ci biir teewaay yooyu itam ñu xam ne wàllu presse bi itam ci wàllu rajo yi rajo Lamp Fall teew na fi rajo RTS teew na fi rajo Benn FM ak rajo Jant bi waaye ci wàllu site internet yi Istikhama Touba Viso ñu ngi ci biir jataay bi waaye As-Samadiyya bi ñu tuddee Serigne Abdou Samad bis bi Ndaam TV ñu ngi ci biir ñu Serigne Cheikh Lo numéro 4 Daaru Afe ñu ngi ci biir Xidma 28 ñu ngi ci biir Xibaar Wiso ñu ngi ci biir jataay bi Al Muridiya ma ngi fi Muhallim ñu ngi fi Fadel Production ñu ngi ci biir jataay bi kon mu mel ne ak Touba Fall lu bari ci ay Touba Fall FM lu bari ci wàllu presse bi kon taxawu nañ bis bi waaye itam académie moom it teew na waaye waa njaareem ci kuréelu ahlul xidma bu njaareem di kuréel bu am pas-pas kuréel bu taxaw ñoom itam seen délégation egsi na ci biir jataay bi muy soxna Njóoba Fay yónnee na soxna Géy soxna Jaara Jóob ak soxna Yaasin Maara ak ñeneen waa markasul Iqra maam Cheikh Ibra maam Serigne Dia markasul Iqra maam Serigne Dia moom itam mu ngi ci biir jataay bi kon jataay bi mën na maa wax ne liñ ko doon sàkkoo lépp yàlla mu ngi ñu ci defal ndimmal kon xam naa dañuy daal di jox sëñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne nag moo soxna Astu Buri Mbàkke mii toog moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha Bassir soxna Astu Buri mii nga xam ne du tàyyi du sonn waxtu wu nekk ma ngi liggéeyal maamam di liggéeykat ànd ak soxna yii ngeen gis soxna Astu Buri moo leen jiite waxtu wu nekk di leen teg ci liggéey bu toll nii fii ku fi xool gis mbooloo mi fi nekk ci ay soxna ñu ne kii moo leen jiite kooka am na ndam ci Serigne Touba te mooy soxna Astu Buri mii toog sëñ Abdou Lahad Jaxate jiite góor ñi ci sëriñ daara yi sëñ Modou Xaadi Mbuub moom itam nag jiite liy baayu daara yi kon dafay mel ne rek sëñ Abdou Lahad Jaxate mooy ñëw bu noppee nag am na benn documentaire boo xam ne danañ leen ko présenté moom itam dana ci topp balaa booba nag sëñ Moustapha Jaxate mii yore wàllu social kon ñu jox ko kàddu moom itam mu am benn message bu mu lancé ñu door a jàll ci waxtaan wi وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله sëñ Abdou ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu kilifay jataay bi dañ leen doon wax rek programme bi nga xam ne moom lañ bëgg bu sëñ Abdou Lahad Jaxate daanelee ñu wéyal ko mooy Serigne Abdou Samad Mbàkke Souhaïbou bi nga xam ne moom lañ tudde woon bis bi te lépp luñ fi def mu daan ko ànd ak ñun ba bi ñuy julli tàkkusaan mi ngi waaj a ñëw ànd ak ñun yàlla dogal yaram bi moo naqari ñuy sàkku ñu ñaanal ko mu wér waaye ndaw yim yabal ñi ngi ñëw bu ñëwee danañ fi fekk sëñ Cheikh Ibra mu sëñ Muntaxa danañ fi fekk sëriñ Cheikh Saybu sëñ Fallou Souhaïbou danañ fi fekk sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu sëñ Cheikh Abdou Latif danañ fi fekk sëñ Saaliwu Mbàkke mu sëñ Modou Fati Xari danañ fi fekk sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Mahamadan
dañuy sàkk mbooleem kilifa yi ak ñoom sëñ Soy bu Jaxate ak ñoom sëñ Amsa ak sëñ Abdou Samad Silla sëñ Xaali bu sëñ Abdou Lahad Jaxate daaneelee dañoo bëgg ngeen gunge kilifa yi fi nekk ñu dem ca barab ba ñu inauguré ko ngeen ñaan fa xam liggéey bi lan la ñuy def ñu dellu siwaat ci baas bi àggale liggéey bi kon Cheikh Abdou Lahad bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم أصحاب السعادة السيدات والسادة أيها الحفل الكريم والضيوف الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يسرنا جدا أن نقف أمامكم في هذه المناسبة المهمة وفي هذه الأمسية المباركة لإلقاء كلمة أصالة مني ونيابة عن بقية أعضاء أهل الخدمة نحييكم جميعا أطيب تحية ونرحب بكم في هذه المناسبة الحقرة أيها الحضور الكرام يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا انطلاقا من هذه النصوص نشأت جماعة أهل الخدمة للتعاون مع قيادة الناس أهل الله وخاصته ألا وهو أهل القرآن الكريم إن التعاون شيء محمود بل وفريدة أمر الله بها بين المسلمين لأنها من ضروريات الحياة التي لا تستقيم الحياة بدونه إخوة الإيمان والإرادة حث النبي صلى الله عليه وسلم على التعاون ودعا إليه فقال من كان معه فضل سحر فليعد به على من لا سحر له ومن كان له فضل من ساد فليعد به على من لا ساد له وسبح عليه الصلاة والسلام المؤمنين في اتحادهم وتعاونهم بالجسد الواحد فقال مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسحر والهمة ويقول ابن الجوزري في قول النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على محسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه وفي هذه الأمسية نقوم بعرض بعض أعمالنا في هذا الباب تشجيعا للعاملين والمتعاونين وخيرهم بعد شراء آنية للتعاون مع تلاميذ الكتاب في الطعام وتقديم أدوية وأدوات لازمة لهم فكرت أهل الخدمة في توفير أجهزة غسالات للملابس الأطفال الدارسين في الكتاتيب في طوبى الحمد لله تم توفير مجموعة من الأجهزة خصيصا لملابس التلاميذ في الكتاتيب ونشكر كل من قدم دعما ماديا للجماعة ونخص بالذكر فضيلة الشيخ عبد الصمد مكي شعيب على وقوفه دائما جنب الجماعة بالدعم المادي والمعنوي جزاه الله أحسن الجزاء وأطال بقاءه وحبسه ورعاه كما نشكر كل من قدم يد العون
li ahli alxidma fi sabili tahqiqi mashruatihi tijaha alaamilina fi kitabillah wa jamaahatu ahli alxidma tad'u jamia almuslimina ila altaawuni maaha wa maddi yadi alawni ilayha xata tuxaqiqa jamia mashruatiha tijaha alkatatibi alquraniya fi Tuuba xaasatan wa fi Sénégal aama nashkuru jamia alxudur alkiram wa nashkuru alilaamiyina wadduyuf waddawair waljamciyat walrawabit wa nuxassisu alshukra li ahibai alquran aba wa ummahat altalamis allazina nasaru anfusahum li xidmati alkitab wa kazalika jamia almuallimina li kitabillah allazina taawanu ma'a ahli alxidma wa arafu anna haadihi alxidmata muwajjahatun xassiisan ilayhim fa jasaahum allahu xayra aljasa wa nad'uuhum ila masiidin min altaawun wa altaamuli ma'a a'daa'i aljamciyyati siyama fi umuuri diinihim misla dawraatin wa jalasaati ta'liimi alqur'aan wa faraa'idi al'ilmi wa maa ilaa daalika kamaa nuwassi' bi masiidin min alxirs ala muraacaati xuquuqi altalaamiis wa taxsiini zuruufihim almaaddiya walmaxnawiyya qadra almustataa wa nasalu allah an yataxabbala minna jamiican wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu sàkku ci jigéen ñi soxna yi ni ñu leen ko waxe woon ngeen dollee teewlu leen. bismillahi rahmaani rahim bokk jullit yi sang su tedd si gannaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci ab yonenteem alayhi salaatu wa salaam yéen suñu gan yu tedd yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi am mbégte mu mag ngir taxaw ci seen kanam ci xew-xew bu am solo bi ci ngont mu barkeel mi ngir fa seen fee sànni ay kàddu ci sama tur ak ci turu mbooleem membre yi ahlul xidma maa ngi leen di nuyu ci seen tur gën jaa selli nuyoo di leen dalal jàmm fii ci ëtt bu ci tedd bi ci barab bi ci xew-xew bu màgg bi ci turu ki nga xam ne moo ko jiite muy asayida soxna Aïchatu Buri Mbakke bintu Cheikh Mahamadul Moustapha ibnu Cheikh Mahamadul Bachir ibnu Cheikh Khadim radiyallahu anhu di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te yokk ak wéram ba li mu yéene ci liggéeyu lislaam roy ca maam ji soxna jaaratullahi Mariama Buso mu def ko lu kawe njort ànd ko ak mboolem waa ahlu xidma ànd ko ak mboolem jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi nag sangub sang yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa noo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba li mu yéene liggéey lislaam yéene ko liggéeyal maamam Cheikhul Xadim mu def ci lu kawe njortam te ànd ko ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp bokk jullit yi suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu digal ci téeréem bu tedd bi na ngeen di jàppalante ci ak mbaax ak ragal yàlla te bu leen dimbalante mukk ci yu waral bakkaar wala ak noono loolu moo waral jataay bi ñu tudde ko bisub jàppalante bisub dimbalante muy journée sociale bu ahlu xidmata ngir delloo njukkal doomu daara yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit ak moroom jullitam dañoo war a mel ne ab tabax birig yi dañoo jàppalante ba tabax bi mën a nekk tabax kon jullit yépp dañoo war a nekk benn jàppalante ba lépp lu ñu song mu daanu kon bokk yi ci aayu tedd yooyu ci la kuréel gi di ahlu xidma jóg ngir jàppalante ak ñi yàlla gënal ci kaw suuf te mooy ak njaboot boppam di ay xejjam di ñooñ alquran di ñu koy jàng ak ay jàngale bokk yi jàppalante ak dimbalante dafay mbir moo xam ne mu yàlla gërëm la wante dafa nekk sax farata ndax ndigalal borom bi la subhanahu wa taala jàppalante ak dimbalante bokk jullit yi dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk ci kaw suuf dund gi mëntoo jag te loolu amut ndax kenn ku mën a sa bopp lépp amut kon kenn ku nekk am na lu sa moroom am te nga soxla ko kon kenn ku nekk lu sa moroom soxla ci yow bokk yi jàppale ko ci te yàlla tax loolu moo waral kuréelu ahlu xidmati yi jóg ngir fas yéene dimbalante ak tànneef yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne am na lu ko ëpp
na xam ne dañ koo séddale loo na bàyyi xel ka nga xam ne yàlla joxu ko lu ko doy te xam na la ko ëpp kookee moo ko moom na ko jox bokk yi kon loolu mooy sababu kuréelu ahli xidmati jóg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuróole woon na jullit ñi ni ñu war a jàppalantee ak ni ñu war a dimbalantee mel na wenn yaram ay cër ñoo ko composé ñoo ko boole mu nekk jëmm juróom-ñaari cër yépp ñoo àndandoo mu doog a tudd jëmm kon jullit yépp noonu la ñu war a mel soppante yërëmante di jàppalante ba yaram wi benn loxo sax bu mettee yaram yépp koy yëgandoo kon bépp jullit bu am lu ko metti jullit ñépp war nañu koo yëg taxaw ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne fexe na ba tàggale benn njàqare ci jullit bu ëllëgee suñu boroom dana ko tàqale ak yi njàqare ku fexe ba dindi ay jafe-jafe ci ab jullit suñu boroom dana ko dindil jafe-jafe yi àddina ak àlaaxira suturaal ab jullit ci kaw ci àddina suñu boroom dana ko suturaal àddina ak àlaaxira yàlla kat moo warlu ndimbal ab jaamam feek jaam bi mi ngi dimbale moroomam jullitam kon mbokk yi ci ngoon gi ci jataay bii moo tax ñu jóg ngir gaaral lenn ci liggéeyu ahlul xidma ak ci ay yéeneem ëllëg gannaaw ba nga xamee ne ahlul xidma góorgóorlu na ànd ak soxna yu tedd yi ci jënd ay bool ay junniy bool ngir jàppale dongo yi ci ab dund jàppale leen ci ay jumtukaay jàppale leen ci ak set ci ak fóot ci am fóot yemu ca waaye dafa jënd ay machine fóot yoo xam ne jàppale suñuy mbokk soxna yu tedd yi nga xam ne lu ñu sonn seenu coona wala seenu ñàkk du feeñ mukk ci buñ ne donga ba soxla na saa su sëri yi ñëwee ñoom ñëpp dagg seeni nelaw dagg seeni coona ñëw fa seeni tàqale ak dong yooyu ak tilim kon loolu mooy sabab ñu jëndal leen ay machine ngir fas yéene ko samp fépp ci quartier yi ci Touba ngir noppal leen ci coono yooyu alhamdulillahi rabbil alamin yàlla jox nañ ci ay machines yu xaw a takk ngir rek setal yére dongo yi ci daara yi kon nag ñoo ngi ci sant képp koo xam ne jàppale nga ahlul xidma ak lu mu néew ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax waaye nag ñu ngi jagleel ak cant sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Sohayb yàlla na ko yàlla dolli ak wér bu baax a baax a baax a baax moom wax dëgg yàlla mi ngi ci wetu ahlul xidma comme ni mu nekk ci wetu daara yépp nekk ci wetu ñooñ daara ñépp fépp bëtu daara xonke boo geesoo gis sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Sohayb ay la xarwa ku ne sëriñ Sohayb mooy sa baay sëriñ Touba mooy sa maam ku ne xam Cheikh Sohayb ni mu meroon ak alquran li mu defar ci ci njabootu sëriñ bi kon bu doomam jógee jaar ci tànk yooya la ñuy def mooy ñaanal ko yàgg ak wér kon ñu ngi koy sant bu baax di sant képp koo xam ne yàlla def na nga fab sa dara jox ko mbooloo mi ngir ñu seen liggéey gën a mën a jàppandi xam ngeen ne sëriñ Abdou Samad moomu bis bii moom lañ ko dara jaale moom lañ ko tudde jëkkiwuñ njekk def ko waaye nekk gi mu nekk suñu wet guddeeg bëccëg ba jaral ko jënd ay machine fóot jënd ay wut ay terrain jox ñu ko ngir xam nañ ne barab bii ñu nekk li muy baax du suñu barab dañ ko luye kat di ci fay weer wu dee ngir rek fóotal dongo yi moo tax mu wut ay terrain jox ñu ko kon terrain yooyu maa ngi woo bépp jullit kenn ku nekk def sa daraam ngir ñu mën faa def ay machines yu bari boo xam ne fépp ci Touba daara ya fa nekk danañu mën di jël seeni fóot di ko indi foofa loolu parcelle la boo xam ne ñu ngi ci woo mboolem jullit yépp bàyyiwuñu kenn di woo jullit yépp itam ci lu jàppande liggéey bi ñu ngi leen di tàll loxo ci loolu ba parcelle yi nga xam ne yépp ahlul xidmati am na ko ñu mën ko réaliser ci ak jàppandal ba yalwaan mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi te nekkut loo xamante ne bi lu war la ñàkk pexe rek a ko waral ñu jëlee ko ci dëkk bi te mën nañu ko bokk yi kon ñu ngi leen tàllal loxo bu baax ahlul xidma am na yéene tabax ay daara am na yéene defar ay mbaar ahlul xidma am na yéene jënd ay camion vidange ngir jàppale ci suñu mbokk sëriñ daara yi daara la ñu yor xam nañ bu baax li ci bokk yi di daj kon
ñu ngi ci woo bépp jullit di la tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax mbokk yi ñu ngi sant soppee alxuraan yi di baayu daara yi tàmbalee ko sëñ Mouhamadou Xaali Mbuub nga xam ne moo jiite baayu daara yi te guddeem bëccëgam lépp mu jox ko alxuraan jox ko ñooñ daara fu mu gisee ku baax fu mu gisee koo xam ne ku am yéene la dana ko xëcc dana ko wan liggéey bi dana fexe ba mu def ci loxoom kon kooku ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla guddal fanam te yokk wéram te bari itam ay moroomam ñu ngi sant suñu bokk soxna yi duñu sonn guddi duñu sonn bëccëg heure bu nekk danañ leen ko yëkkati heure bu nekk ña nga ca dongee di leen nemmeku ngir wuutu fa seen yaay wuutu fa seen i bàjjan wuutu fa seen i maam xooluñu donga bi ñoo ko jur wala juruñu ko kon yéen waa ahlul xidma maa ngi leen di jotali cant ci turu soxna Aïcha di leen jotali ak cant ci turu way jur donga yépp di leen jotali ak cant ci turu sëriñ daara yépp kenn ku nekk ci ñoom gis na boppam ci seenu liggéey yéen day lu ma saa jóg ci lislaam yéen a ciy man la ko tàmbalee soxna Xadija radiyallahu anha kera bi aaya bi njëkk wàcc ci alquran ba mu wàccee di iqra bismi rabbika allazi xalaq seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaw a jaaxle ba mu demee jëmut ci kenn soxna am soosu la jëm mi soxna Xadija na sàmmiloon yi sàng leen ma soxna sa sàng ko bàkk ko kañ ko dal la ko xam la ko ne ko yàlla du la gàcceel mukk seydina muhammad amaat fit na ñokkat jóg yaa ayyuhal mudassir xum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir wa rajisa fahjur seydina muhammad yooyu téeñu yan ba bakara bi ci bàyyi yàlla suñu borom di jëlee musta laal suuf loolu nag soxna Xadija moo ko ci ñemeloo kon yéen soxna yéen itam tax ngeen sëñ daara yi ñeme fu ñu geesoo gis leen ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla na yàlla yokk seen wér yàlla na yàlla sàmm seen i njaboot lii ngeen def yàlla na ngeen ko jariñoo tey ak ëllëg ci insha allahu taala loolu mooy am ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne boo liggéey yawmal xiyaama ba ñëpp nekk ci ay tartar ak i musiba ak i jaaxle suñu borom dana yéene na ay na ahlul xidmati ana ñu daal liggéey jullit ni nu ne ko noo ngi nii mun ngeen daw leen dugg àjjana ci lu gaaw ci lu ënt ak benn coono yàlla na ngeen ci bokk ci barke Sëriñ Tuubaa te da ngeen ci bokk itam insha allahu taala ak képp ku leen dimbale ndax alquran ñooñ alquran ku leen teral ba liggéey suñu borom dana wax yéen waa alquran xool leen te ñee nga xam ne dañoo naroon a dem ci kër gu safaan nga ku ngeen ci gis mu naroon a dem mu mas leen teral ci àddina jàpp leen ci loxoom ngeen ànd dem aljanna kon nag na ñëpp fas yéene amanteeg ñooñ alquran ngir bu ëllëgee duñ dem mukk àjjana bàyyi leen kon ñu ngi guddal ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa doomam a ngi nii toog sëriñ Ibrahima incha allah dina jël kàddu ñu ngi sant sëriñ Abdou Samad sant sëriñ Ahmadou Badawi moom it waxoon na dana ñëw jàpp na ci liggéey bi ak ci taraanga yi at mu nekk mu def ko ba Aynu Rahmatin bii nga xam ne ndox mu neex la mu am solo mu koy jox bokk jullit yi at mu jot mu yónnee ci ahlul xidma lu am solo ñu ngi koy ñaanal baax yàlla na gën a barkeel baax a baax di sant baax sëriñ Abdul Karim moom sëriñ Mouhamadul Fadil moom itam ku bëgg alxuraan la ku bëgg ñooy alxuraan la bis bi jàpp na ci bu baax a baax di sant baax sëriñ Hamsatu Mbakke moom sëriñ Sohayb moom itam kenn la bañ ko waxee xam ne na ko bis bii sëñ Abdou Samad lañ ko tuddee di caa gën a bëgg daal ne kon ñun dañuy dugg ci biiram yabal na fi ndawam sëriñ Cheikh Saynabu mi ngi toog ànd ak ñi ma àndal ba ñu demee daa dagg mbooleem lu mu doon def siyaar yëpp da koo dagg daal di ñu recevoir laaj ñu lépp lu mu ñu bëgg a laaj yàlla def na sax barab bi romboon na ko ba gis ko bañ ko waxee ba mu ne ñu ne ko foofu la mu ne fas yéene ca yónnee digal njabootam yëpp nañ bokk teew fas yéene naa jàpp ci liggéey bi itam kon ñu ngi koy ñaanal moom itam yàlla yàggal ko fi te yokk ak wéram bu baax a baax di sant sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jëwriñu maire bu Touba moom itam taxaw na ci bis bi bu baax a baax léegi ngeen fi gis muy ay madaare ak saabu ak eau de javel ay téeméer la ak nangam ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax di ko ñaan nag mu gën a yokk liggéeyam gën a yokk taxawaayam ci daara wax dëkk bii moom dëkku daara la kon ku fi nekk ku ne loo def daara nga ci war a jiital kon terrain yi ñu soxla machines yi ñu soxla ñu ngi ko ci séentu bu baax a baax a baax ak wata yi ñu soxla ak yëpp ñu ngi sant bu baax nday màggat Diop moom moo jiite district santé bu Touba moom itam at mu jot mu ànd ko ak ñun yónni na fi ndawam ak ay taraanga muy yaa ngeen gis ay saabo ko eau de javel
yàlla na ko yàlla nangu ab liggéeyam te sàmm ko moom itam. di sant itam soxna Mami Ngoone Sàmb moom itam kenn la ci ndey daara yi sampal nañ ko kuréel ca daara mu neen bayal ba waaye day def li jigéen ñëpp def muy di verser ay liggéeyam waaye teewut bis bii bu ñëwee day yónnee ay teraangaam yónnee na fi ceeb bu bari bi nga xam ne sama mbokk looyu ni soxla nañ ko bu baax a baax ak yeneen ak yeneen moom itam yàlla na yàlla guddal fanam tu yokk wéram bu baax a baax jaar la ko ci sëñ Modou Xaali Mbuub mi nga xam ne moom itam kenn la ci moom. di sant bu baax sëñ Moustapha Jaxate social sëñ Moustapha day koo xam ne yàlla da koo dimbale liggéeyam yemaliwu ko ci daara waaye ci doomu aadama rek la jëm ba tur woowu taqaloo ak Moustapha ji ba santar jalis bi ngeen gis mu nekk ci wetu Matlabul Fawzayni nga xam ne lañ ca def ëpp na milliard ak nangam sëñ Moustapha Jaxate mii moo góorgóorlu ak ñi ko ci jàppale ba taxawal ko fa ngir dimbale ñi nga xam ne dañu feebar te muy feebar bu doy waar kon kooku itam da ngeen ko ñaanal bi mu xamee ne ahlu xidma seen taxawaay mooy lii dañoo daa jóg ñëw ànd seeg ñoom ba machine yii moom dana ci ñëw jënd nañ ay machine naam ahlu xidma waaye moom itam ànd naa ki partenaire am jëndal ñu ay machine di andil ñu ko kon loolu dañu ko bàyyee suñu Moustapha waaye ñu ngi koy ñaanal baax a baax di sant mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci raabita bi tam di ci jiital sëriñ Xaali Jaxate mi nga xam ne moo doon yëkkati ay kàddu léegi te moom muy kenn ci ahlu xidma di kenn ci ndeyu daara yi di kenn ci baayu daara yi sant sëriñ Yuusu Jóob di jëwriñu daara Hizbu Tarxiya moom itam yabal na délégation bu am solo di sëriñ Lamine Diouf ak ñi ma àndal nga xam ne keroog bañ fa demee itam accueillir nañu won nañu lépp loo xamante ne bii nekk ngeen ci dañu ko ànd ak yéen yabal na almuridiya ñoom itam ñu ngi ci jataay bi di ko jël sant ñëpp bàyyiwuñ kenn daal waa daayatu abraar ak waa daara Naylul Maraam nga xam ne ñoom itam xarit yi ñu fi jaaroon ba génn bi ñuy yëgee lii dañuy bàyyi marché yeeg yëpp ñëw ànd ak ñun ci organisation bi ci Abdou Sey Dieng ak suñu mag yi waa Sam Jaxate suñu sang suñu ak solo soosu ñoom itam teew nañ sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Mamadou sëriñ Amsatu Touré sëriñ Amsatu mu sëriñ Muntaxa Jaxate yàgg na fi lool sëriñ Maxtaar Si Lami di sëtub sëriñ Touba di kenn ci ahlu xidma jël fi kàddu sànq sëñ Lamine Diop ñu ngi koy gërëm bu baax bàyyiwuñu kenn yeneen li des ci lim yi incha allah bokk yi danañ ko indi waaye ngeen xam ne bàyyiwuñu kenn incha allah soxna Astu kiy jël kàddoom bu ñëwee moom itam dana àggale la ci des kon yéen bokk yi koo xam ne tudduñ la na la wóor na suñu xol tudd na la dañoo xam ne bu ñu ko toppee jant bi dana sot te dañoo bëgg indi jërëjë machine yi waaye gis nañ ñëpp bu ñu leen gisu tam yàlla gis na leen li ngeen def yàllaa tax yàlla moo leen di fay ñun mënuñ ci dara lu lant noor la li ngeen ñu jox daañu ko àggale ci daara insha allahu taala yàlla ñu yàlla dimbale ba liggéey bi seetaanu ci amu yoon yàlla ñu yàlla dimbale ba dërëm bi ngeen ñu jox yàlla na dolliwaat ci daara yi ci barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf maa ngi baalu àq ñëpp di sant presse bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad macha allah xam naa lim bi day naqaree matale rek li wolof naan ku lim doo matal jàmbaar nga sax waaye yaakaar naa ne boo doon xool li fi teew ak li nga lim ci ay kilifa ak ñi ci jàpp day mel ne tuuti rek lay doon waaye des na nag waaye ñi mu def ñëpp ki tax ñu def gis na leen xanaa rek gën leen a xamal ne délégation bu sëriñ Abdou Samad teew si nañ ki ko jiite di sëriñ Fàllu Mbàkke ànd ak sëriñ Nis Touré ak sëriñ Aleka ak ñeneen ñu takku ñoo xam ne teew si nañ ci jataay bi sëñ Moustapha Diané ñoom ñëpp ñu ngi nii ci biir jataay bi waaye délégation bi nga xam ne mooy Touba ca kanam sëriñ Saaliwu Géey ak sëriñ Saaliwu Jaxate ñoo ko jiite ñoom it teew nañ ci jataay bi waaye kon xam naa rek ni ñuy def mooy waajal ko jox sëriñ Cheikh Ibra mu jël kàddu gi ñuy sàkku nag ñépp ñu teewlu te déglu ko bu baax ndax nit bu kilifaam di wax dafa war a teewlu bu baax te déglu la muy wax donte yépp lañ war a teewlu waaye war nañ koo jox cër bu mat sëkk ndax nit bu toogee ci kanam kilifaam sax wër te yëngu
dafa war a mel ne néew bu tëdd ci loxo yi ña koy sang loolu lañ santaane. kon ngeen teewlu sëñ Cheikh Ibra ñëw jox ñu ay kàddu. ñu ngi koy jéggulu nag bu baax ci waaye waa markasu Iqra ñoo leen di yëgal ne bisub sargal ba nga xam ne dañ ko daan def sëriñ daara dañ koy defal sëriñ daara yi ak borom xam-xam yi ak ña fa amee woon saada ñu doon tàggatu ci ñi tàggatu ci diggante atum 2024 danañ leen defal bis mu war a nekk alxames 1er mai ca kër sëriñ Murtada mu war a tàmbali nag 3 heures ci bëccëg waxtaan woo xam ne sëriñ Fàllu Busa Asan moo koy def. kon xam naa ñu daal di ànd teewlu déglu bu baax kàddu yi nga xam ne mooy jóge ci sunu kilifa di sëriñ Cheikh Ibrahima kon jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaka kon bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi nekk yépp ak mbokki taalibe yi yépp ci kàddug Cheikh Mouhamadul Muntaqa bi nga xam ne ci kàddoom la ñuy waxee di nuyu mbooloo mi yépp mbooloom ahlul xidma gi yépp nga xam ne seen yëngatu yépp dafa jëm ci liggéeyal daara ak liggéeyal alquran. sëriñ bi mi ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci daara ndax kat moom daa jàpp ne fépp fu daara nekk ci réew mi waaye rawatina fii ci Touba dafa war lépp mbooleem yëngatu yi ñu fay def yépp ci luy dimbali daara ja loolee moom la war. moo tax mbooloo mii ak mbooloo yi mel nii nga xam ne dañuy jug di jàppale daara nee na mi ngi jàpp ne lépp moom la ñu koy defal mu ciy sant bu baax nag cant yu kawe lool te di ci ñaan itam suñu borom gën koo dëgëral ndax ku ne xam na ne dëkk bii di Touba ba ko sëriñ bi di sanc daara rekk la ko jàppe woon muy di fi jàngale alquran ak xam-xam ak di fi yare kon moo tax loolee ca sëñ bi namoon ba tey moo fi ne Touba ba tey daara la kon képp koo xam ne yaa ngi fi di yëngu ci daara nga xam ne loolee sëriñ bi yéene woon loolee yaa nga ko ca nekkal kon nag ñu xam ne liggéey bii du liggéey bu ndaw liggéey bu rëy rëy la boo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci daara maanaam di jàngale alquran ngëneel yooyu nga xam ne moo nekk ci ñoom ngëneel yooyu nekk ci ñoom te ñu gënee ko ñu dul ñoom ngeen xam ne itam mbooleem ñi yëngatu ci daara di jàppale sëñ daara yi ci seen daara yi ñoom itam noonu lañ gënee ñoom itam ñu dul ñoom ci liggéey boobee kon liggéey la bu rëy boo xam ne mënees na cee amee ngërëmul yàlla mënees na cee amee ngërëmal sëriñ bi te loolu rek mooy bëgg-bëggu murit bi gën a kawe ci ay bëgg-bëggam ndax murit bi moom leen rek la bëgg mooy ngërëmal sëriñ Touba bi nga xam ne moo koy jokkale ak ngërëmal suñu borom te lii jëf la joo xam ne ku ne xam ne ne mënees na cee amee ngërëmal suñu borom ndax ku ne xam ne ne ku nekk ci daara di jàngale di sonn ngir yàlla loolee des na ca fàggoo ngërëmal suñu borom kon it ña nekk di jàppale ñooñee ci daara ya
loolee itam des mën nañ caa fàggoo ngërëmal suñu borom te ku ne xam na ne dongo bi na ci daara ji di jàng li mu soxla dafa bari soxla na ak cet soxla na itam aw ñam woo xam ne moom lay dëgërloo ba mën a jàng na mu waree te loolu yëpp léeg-léeg sëñ daara bi du ko mën a fàggul boppam na mu waree te waajur yi itam ñu ci bari bu ñu yóbboo seen doom yi ci daara yi dañ leen di bàyyi ak sëriñ daara yi kon léeg-léeg sëriñ daara yi dañuy am jafe-jafe yi wàccoog loolu ci gone yi kon moo tax ñi nga xam ne dañuy jóg ngir jàppale sëriñ daara yi ci loolu jàppale walla sax waajur donga yi ci loolu kon loolu liggéey bu baax maanaam sàkk lu baax mënut a féete kaw loolu kon daal sëriñ bi mi ngi wax ne nañ xam ne liggéey la boo xam ne ñi ci ne buñ ko jàppee mukk lu woyof nañ ko jàppee ne nañ jàpp ne liggéey bu kawe la ndax suñu borom moom du xeeb ab jëfi jaam ndegam ma ngay sell lu jëf ja ndaw ndaw waaye rawante naa nag bu dee jëf ju mag te kon a xam ne ne ci jëf rek la suñu borom di gërëmee ab jaamam te ngërëmal yàlla kat mooy li nga xam ne aljana ji nga xam ne moom lañ gën a bëgg sax ngërëmal yàlla ko dàq te moo ko fete kaw te ku ne xam ne ne lii les mën a fàggoo ngërëmal yàlla la te yàlla kat jaamam bu mu gërëm da koy mbaa yàlla mooy duutu ko topp dara ndax ci sahabatu rasul yi nga xam ne kat dañoo fekke woon Badar te suñ borom mbaa yàlla leen ngir ngërëm mànne gi nga xam ne am na ko ci ñoom kon ngërëmal yàlla rek moo ma ta sàkk kon nag lii buntu la ci buntu yooyu boo xam ne ku ci nekk yaa ngi ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ndax wax naa sànq ne daa fii Touba moom daara la kon ku ci nekk yaa ngi ci li sëriñ bi bëgg waaye it yaa ngi ci li nga xam ne moom la suñu borom bëgg ndax diine moom bu ñu ko waxee di lislaam cëslaay li mooy alquran kon képp koo xam ne yaa ngi sàmm alquran yaa ngi dimbali ñi ci nekk di leen taxaw ci yi nga xam ne mënuñu koy ñàkk na nga xam ne kon yaa ngi ci liggéeyal diine yaa ngi ci liggéeyal lislaam itam ndax gone yii jàng alquran saa bu ñu ko wattoo dem jàngi xam-xam ñoom itam ëllëg dañuy taxawaaye yaatal diine ji kon ñi leen taxaw ba ñu mën a egg foofu ñooñu itam kenn demul ñu des kon sëriñ bi mi ngi gën a soññee bu baax di gën a ñaan itam yàlla gën ñi ci nekk suñu borom gën leen cee xirtal te lañ ci am itam ci yéene yu baax suñu borom gën leen cee dëgëral gën leen cee defal ay tawfeex ba fañ ca bëgg a yegg lépp fépp ci yéene yi ñu am ci daara suñu borom defal leen ci ak njàppandal ba lépp jàppandi ci ñoom xam naa kàddu yi moom néew dañoo lott sax ci waxal kàddu kilifa waaye yi ngeen xam ne rek lu ci manqué itam ci ñàkk solo ci doon wax la rek waaye lu ci baax itam ci ndimbalul yàlla la rek ak xëy na yéene yi ki ñu fi teewal kon ñu ngi santaat ñëpp di ko tàmbalee ci kilifa yi gën a mag ba ci ñi ci suuf di nuyu itam suñu kilifa googu soxna su buri moom soxna moom bu soobu si ñu koy ziar bu baax a baax di ziar mbokk yi soxna yi ñu àndal tam di leen gën a soññaat bu baax a baax ci liggéey bi ndax liggéey bi agsi na ñun fee ñu nekk ci daara ji di Daaru Tanzil ku leen fa nekkal di soxna say bay ñu koy wax Baye Fallou Cheikh Mouhamadou Mountakha moom itam ñu taxaw ñu ngi taxaw ñu defam kenn kattan ci wàllu fóotal gone yeeg yi ni mel kon ngeen xam ne rek loolu daal moom liggéey bi daal la ngi noonu ku ci nekk yaa ngi ci nekkal sëriñ bi waaye yaa ngi liggéeyal tamit suñu borom kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp di jéggaluwaat bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbacke Balla sant nañ bu baax jotalal ñu cant bu baax ca sunu lépp sunu yaakaar ki nga xam ne jamono moom rekk lay déglu lépp lu ñu war a tiital walla lu ñuy jàqal bu suñu xel demee ci moom sax sunu xel daal waxuma la nag bu àggee ca moom mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon kàddu Sëriñ Abdou Samad ci la ñuy daal di jàll xam ngeen ne bis bii biñ ko taxawalee dañoo xam ne Sëriñ Abdou Samad jëmm la ju ko yeyoo ndax bisu alxuraan la moo tax ñu jël kàddu Sëriñ Abdou Samad boobu daal di koy ñu jël Sëriñ Abdou Samad tuddee ko bis bi délégation bi mu fi yabal nag mooy sëriñ Fadilu Mbàkke ni ma ko waxe woon moom sëriñ Abdou Samad sëriñ Xaadim Bussa sëriñ Niis Touré sëriñ Moustapha Diané sëriñ Thierno Touré ak sëriñ Abdou Samad Touré Cheikh Aleka ak ñi ñu àndal ñépp
ñu ngi yëgle siyaare itam baax sëñ Abdou Lahad Bousso mii egsi léegi teewal fi Muxaddamatul Xidma muy sëñ Abdou Lahad Bousso Mamasta moom sëñ ak sëñ Abdou Lahad Bousso Ceerno taxawal fi Muxaddamatul Xidma xam naa sëñ Abdou Lahad Jaxate moom dana leen seetlu bu baax ndax mel na ne weer wii ci gannaaw am na taxawaay buñ ko taxawuloon ci waxtu wii nuy waxe ak yéen moo tax du leen fàtte mukk kon xel àggale na li ci des waxtu wii la fa daan dem kon nu bàyyiwaale xel bu baax ni ma ko waxe woon sunuy kilifa rek lañu toogal sëñ Abdou Samad yayoo na bisam waaye nangu na bisam te jëfe na ko kon nag kàddoom mu la ñuy bàyyi xel bu baax kon ñépp bokk teewlu ko bismillah a'uuzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da baraka lii fi l-harakaati wa sukuun rabbi allazi xarxada li kun fa yakun karamani llahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaay bi kunni bokki jullit yi bokki taalibe yu nuy teewlu fu fi waay man di nekk rek noo ngi lay nuyu te di la siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi jëwri ni borom Tuubaa te mat ko sëkk ñuy ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér dolli ko kattan dolli ko ndimbal ba yéene ji nga xam ne yéene ju ànd ak jëf ju rëy ju yaatu ju sell ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Tuubaa nangul ko ko tem jëf yu fasanti ko yu kawe njortam noo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci baas bi ñëpp jiital ci kilifa gi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi di kàddu Cheikh Mouhamadul Muntaxa muy Serigne Cheikh Ibrahima wax fi kàddu yi am solo lool Mbàkke noo ngi lay siyaare bu baax di siyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi ñëpp nuyoo jotaay bi buñ ko yeewee ci Serigne Moustapha Jaxate social dina yóbbaale mbooleem bokk yi tedd yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi nu fas yéene yëkkati sunu kàddu ci turu sunu kilifa sunu sëriñ Abdou Samad Mbakke ibnu sëriñ Chouhaïbou Mbakke Xadim Rasul waaye ànd ak délégation bu am solo boo xam ne ñoom la yebal ci jotaay bi waaye li waral délégation bi guddee yegsi it mooy oto yëpp ñu ngi woon ci buntu ginnaawu sëriñ bi taxaw di ko xaar ngir mu amoon yéene yi ñëwal boppam ci bis bi àggale li des ci jotaay bi ngir pësteef gum ci am ak yéene gum ci am ak bëgg gum ci am ak dàkk gum ci dàkk ngërëmul Sëñ Tuubaa te xam na ne ci ngërëm yi fi mu gën a gaawe jotaay bi ci la bokk waaye suñu borom dogal mu am ngànt lu ko mat lool moo tax mu mujj wax ne nañ ko fi teewal mu yebal fi Sëriñ Fallu Mbàkke doomam boole ko ak Sëriñ Moustapha Diané boole ko ak alhaaji Sëriñ Mbàkke Touré niis xalifa Sëriñ Chouhaïbou Touré moom Sëriñ Daam Touré mu Cheikh Aliou Touré barikalla di jëwrinam waaye boole ko ak Sëriñ Xaadim Bousso Abdourahmane waaye boole ko ak Sëriñ Cerno Touré Sëriñ Ale ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñaandal ci ay bokki taalibe yépp mu mel ni lim ñëpp sax mën naa bañ a xaj ci jotaay bi sëriñ bi wax ne sëriñ Moustapha Jaxate social sëriñ baa ngi lay sant bu baax yaag mbooloo mi nga àndal ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ba ngeen ko tàmbalee ba léegi delluwu leen ci ginnaaw benn yoon waaye jëf ngeen ci jëf yoo xam ne ku lamb dana ko daj ku xool dana ko gis ku gëmb it dana ci dal te it fii ngeen ko jaare ci alquran bis bii ngeen ko tudde dara jaare ko ko nee na li ngeen ci jublu lépp mooy xam ne rek ak bëggam ak jagle gi nga xam ne ak féete gi nga xam ne Sëñ Tuubaa féetal na ko ñooñu alquran te jaare ko ci doomam ji tedd jii di Sëriñ Chouhaïbou Mbacké Xadim Rasul kon loola rek moom nga doon dàkk
ba féetalee ko ko waaye liggéey bii ngeen di liggéeyal alquran liggéey bu kawe la ndax ñooñ alquran ñooy ñooñ yàlla ñooy ñi nga xam ne kenn ku nekk war naa bàyyi xel ci lépp lu leen di taaral lépp luy tax seenu dëkkin mën a ñoŋ lépp luy sàmm seenu wér waaye lépp luy tax ñu mën a am ay conditions yoo xam ne dana mën a tax donc yañ yor ñu mën leen a jàngal alquran ci seenu dal ndax ñoom ginnaaw wutiwuñ lenn ku leen bëgg a dimbale da nga leen di fekk fañ nekk dañuy wax ne ndimbal dëgg ñi ko yeyoo mooy ñii ndax ñoom ku dul yàlla duñ la tàllal loxo kon képp ku leen bëgg a dimbale da nga leen di fekk fañ nekk dimbale leen te yàlla rek tax te loolu yéen ci ngeen nekk di liggéey alxuraan liggéey boo xam ne liggéey bu rëy rëy la inna nahnu nazalna shukra wa inna lahu la'abisun kon day mel ni yéen da ngeen a dugg ci biir loolu yi kon sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di leen xamal ne mboolem li ngeen di def moom ngeen koy defal te loolu xam ngeen ko fépp fu ngeen teewit moom ngeen fa teewal seen yéene ak seenu xër ak seen bëgg lu rafet ak seenu yaatu moo tax ngeen sàkk woon mu teewe jotaay bii waaye yéen ñi képp fu fi kenn ci yéen teew ci waa alquran teewal na fa Cheikh Mouhamadul Muntaxa teewal na fa njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ndax dëkk bii ba ko Sëriñ Tuubaa di sanc jàng ak jàngale képp moo taxoon mu sanc muy dëkkub wéeruwaay di dëkkub làquwaay kon Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Sohaybu nee na mi ngi yeesalaat ak tàbbeem ci biir liggéey bi di yeesalaat ak jàppam ci biir liggéey bi di yeesalaat di dëgëralaat ànd gi mu ànd ak yéen liggéey bii di ñaan ñun ñëpp ñu maase bokk ci daje ci ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa sëriñ bi wax ne képp koo xam ne ab jullit la fu mu mën di nekk ci biir réew ak bitim réew liggéey bii na ko gis te yëg ko te jàpp ci lépp lu man mu def te xam ne jëfa ngi nii joo xam ne képp ku ci tàbbal saw ñaq loole amul lenn luñ cee seet direct lay defa sunu borom kon sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp di sàkku ñëpp ñëw fekk si leen ci ndax taxawaay yi ngeen taxaw benn képp buñ ko indi woon saraa ko fii doyoon na sëkk ba ngeen tàmbalee liggéey bi ak léegi te mosoo leen a dellu ginnaaw kon sëriñ baa ngi ñaan ci darajey Sëriñ Tuubaa liggéey bii ngeen daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa te yàgg koo def yàgg koo ànd ak mboolem jullit ñi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yépp te lépp lu ngeen ci yéene baa ngeen bëgg ko suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam jërëjëf macha allah kon xam naa dañuy profité rek ndax daanaka léegi timis jot dafa am mbooloo mi firnde joo xam ne dañ ko bëggoon a wutal mu nekk firnde jooj dañ koy sant sëñ Abdou Samad lu mu mën a mel rek mu ñu wone ci seen bopp muy loolu ñuy tuddee cadeau di addiya di wone di firndeel loo xam ne dañ ko bëggoon a yëkkati sante ko Cheikh Abdou Samad loolu nag mooy li ñuy wax cadeau ndax nit ku ko tuddee turandoo boo ko tuddee turandoo bu mënee dara mën nga ko yëkkati jox ko ko waaye koo tuddee sa doom def nga lu rëy waaye moom itam nangu na turandoo wi ba li ko war lépp def na ko ci yabalit waa këram ñi ñuy taxaw kon nag yéen ñi yore presse bi li ci des mooy cadeau bi nag ña ngi koy jébbal ñi nga xam ne ñoo fi teewal Cheikh Abdou Samad kon cadeau bi sëñ Laat nee na mooy bu sëriñ Muntaxa moom la ñuy jébbale nii di ko jox sëriñ Cheikh Ibrahima sëriñ Moustapha Jaxate social jox na ko sëriñ bi mu des bu Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou moom it moo nekk nii ñu di ko joxe macha allahu yaakaar naa ne
xol sedd na ci guy gis ngeen ko mu nekk benn photo boo xam ne firndeel na dëgg-dëgg taxawaayu ahlu xidma waaye firndeel na taxawaayu Cheikh Abdou Samad ànd ak kaamilu alquranul karim boo xam ne masha Allah yaakaar naa ne lii képp jaroon na yàq ak jóg dagg sam ngoon tey dikk teew si fii ndax teraanga ju mel nii ñu di ko jox jëmm ju mel nii ñi ko koy jox nekk jëmm yu mel nii kon la waykat ba doon wax soral lamiina ma al lamiina fawqal lamiina kon day mel ne yépp daa daja tey jii salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar